direction presque ba tey mu des di traîner donc kon je pense que waroon nañu ko xoolaat su ko defee kon dañuy bàyyi dañuy jël ñi nga xam ne jotoon nañ leen jël rek ñu sant leen bu baax gërëm leen. dellu si waat ci plateau bi joxaat Ablaye. kàddu gi ñu continuer waat waxtaan wi. waaye balaa loolu il faut ñu nuyu ñenn ñi nga xam ne vraiment dañuy suivre ci Palor TV te duñu ko wax ba ñu koy dégg. kon suñu ñëwee fu mel ni Palor TV war nañu di leen yónnee ay nuyoo. di nuyu ku mel ni Arona Diouf nga xam ne moom daf cee bokk ci kër gi. waaye bokk na ci naam waaye teewut daf ñuy taxawu di ñu nemmeeku foog foo xam ne gis nañu di ñu encouragé di ñu dolli xel ak xalaat waaye di nuyu bu baax a baax Baye Abibou chef de village. waaye du nuyu nag sama doom ya nekk ca dëkk ba di leen fàttaliku bu baax di leen war ne mosu leen a fàtte sax waaye di leen gën a bàyyi xel ñuy Astou Ciss ak Ablaye Ciss Pape Mbaye Ciss ñooñu samay doom lañu di sama waa kër wax dëgg yàlla su ma leen nuyoo rek nuyu naa waa kër gi du nuyu sama mag tamit bu baax di sama xarit muy Xaccu Jóob ak njabootam ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax sama mag di sama xarit Maodo Diouf ndax mënuma dugg kinif rek daal di génnee noonu day xala doy waar waaye daal di leen xamal ne ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant di gërëm dellu siwaat nag ci plateau bi joxaat Ablaye waxtaan wi mu wéyal ko ndax dese nañu yeneen point yoo xam ne war nañ ci àgg ci wàllu éducation la rek ak syndicat kon Ablaye kàddu gaa ngi noonu. voilà merci beaucoup maam comme ni nga ko waxee rek amaana dese nañu ay quelques simili waaye ñu ngi jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi di rafetlu seen i réaction aussi di jaajëfal ñi nga xam ne jot nañu woote aussi jiital ci suñu Baye Amagor Diouf dëkk Mbul Xagin xam naa ne li mu doon wax mooy amaana réseau moo neexul woon mais buñ ko déggee mooy est-ce que syndicaliste bi wala corps enseignant bi mënuñu defandi cours yi en attendant parallèlement ñu continuer seen négociation ak état bi amaana moom loolu mooy xalaatam ci fànn boobu ñu ngi jaajëfal aussi suñu professeur Aliou Faye sànq aussi gis nga leeral yi mu andi te yu am solo la sànq mooy question bi ñu doon posé rek maanaam pourquoi égal à égal diplôme égal salaire maanaam salaire xam nga salaire dafa bëri ay pàcc-pàcc am na salaire de base ak indemnité yeeg prime yeeg ci bëri yëpp nga xam ne mooy tënk pour nekk salaire mais ñoom boo dégloo ñoom seen wax li ñuy gën a revendiquer mooy indemnité de logement bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gën a fësal parce que jàpp nañu seen naataango jaaduwul ñuy am indemnité de logement bu toll ci 200 000 francs par exemple ñoom ñuy am 60 000 wala 80 000 ñoom loolu bokk na ci seen revendication ak yi nga xam ne moom la professeur juñ ci yëpp tëral ko mais ñun li ñuy wax ci grève bi xam nga ñun bon li ñu mën andi fi ñi nga xam ne ñoo fi les responsables expliquer population bi ñu comprendre situation bi lan la mais ñi nga xam ne ñoo mën a régler situation bi mooy ñi nga xam ne ñoom la askan bi fal ñoom ñoo ko sekk ak ñi nga xam ne ñooy jàngale te ñoom ñëpp njabootu askan bi la ñu yor donc ñoom impérativement il faut que ñu toog def ay waxtaan yu sérieuse parce que lii problème bi mooy conséquences yi dafay ñëw Aliou wax na sànq problème 2012 ñun ay victimes lañ ci parce que boobu mu ngi ñuy fekk ñu nekk ci classe intermédiaire yi di jàng di préparer te maanaam li ciy grave mooy en 2012 am na ñoo xam ne instant bi ay enseignants lañu génn nañu def nañu seen formation ay enseignants lañu am nañu ay góom yoo xam ne ci seen cadre de formation da leen di topp boo seetloo partout au Sénégal tey dañuy wax ne enseignants yi léegi ñi ci am niveau bëriwul mais nañu chercher loolu maanaam lan mooy cause bi ak système bi bu continuer yan type d'enseignement la ñu mën a am dans 10 ans loolu ci grève yeeg situation bi crise école sénégalaise di jàngul tey dafay feeñ ëllëg ci suñu cadre formation ki lay formé bu amul niveau bu normal mënul produire élève bu normal loolu mënul nekk donc pour que ñu rectifier problème bi comme li professeur wax sànq il va falloir que ñu régler ko d'une façon définitive nag peut-être ñii dinañu jàpp lii ñi bàyyi lii entre le gouvernement et le sénégalisme mais nañu xam ne daal doomi askan wi muy élèves yi non seulement waxuma dem beeg ñëw bi ak risque bi ci nekk yëpp mais niveau bi au niveau national seetlu nañu depuis des années mu ngi wàcc te situation bi bu continuer dafay gën a aggraver te loolu nag je pense que muy état bi muy syndicaliste yi muy surtout parents d'élèves yi aussi il va falloir que lutte bi ñëpp dugal ci seen loxo ñu xool ñun suñu système éducatif
liñ ñuy jox ci classe yi ñu defar ko mais jox ñu loo xam ne tamit moom la suñu réew soxla loolu tamit bëgg nañ ci am avis wu professeur par rapport ak conséquences yi nga xam ne moom la grève bi di andi. gannaaw bu tontoo laaj maam Amagor ci loolu mu laaj noonu ndax mën na nekk wala. non fi mu toll ni moom solution bi yëpp ci loxoy président de la république Macky Sall ci loo xam ne koy teg daal ñun bañ ñu négociation mais négociation yu jaar yoon parce que dañu naan ñun grève du suñu métier ñun suñu métier moom mooy jàngale moo joxe xam-xam te benn enseignant kontaanul nga xëy suba génn classe bàyyi fa say ndongo te soo xoolee ñu nag ndongo yi sax parce que mais jox ñu loo xam ne tamit moom la suñu réew soxla loolu tamit bëgg nañ ñu nag ñoom ñoo presque li ñuy passé école duñu ko passé seen kër te bu fekkee ne jàngalekat bi sax deful liggéeyam sax loolu su boobaa ndongo yi sax duñ ko rafetlu mais suñu nekkee ak ñoom dafa mel ni ñun parents d'élèves lañ en même temps ku leen di jox xam-xam lañ kon li situation bi am ni vraiment gënaluñu pour ñu suspendre suñu mot d'ordre dafa dépendre ci état bi ci ni muy jëflante ak ñun ndax sincèrement ndaje bi amoon keroog bu fekkoon ne ñoom dañoo respecté ndaje bi toog càmbar dossier yi ne lii nañ ko def indi ay proposition leer na ma ba leer na suñu njiit yi bu ñu waatee ci base bi xam na ne ñun suñu métier mooy jàngale peut-être mën nañ dellu ginnaaw ci yéen yi mais état bi moom moo provoqué situation bi fi mu toll nii li ma wax rek kilifa diine rek ñoo si mën dara waratuñu xaar ba 15 jours fukki fan nga juróom dafa bëri ndax li ñu naan quantum horaire xale bi li muy perdre fi mu toll nii kenn xamul nu mu toll te comme li ko Ablaye waxee dañuy bàyyi ba dernière minute dañuy sauver année ren yi moom duñu nangu sax ñuy sauver année mais dañuy sauver système bi loolu la ñuy wax fi mu toll nii xëy na suñu kàddu dina dëgër sax mais dañoo sës. waaw maanaam li Amagor laaj léegi ndax du ngeen mën en attendant dellu ci joxe na réponse bi mooy daal du ñu lever seen mot d'ordre tant que état bi ñëwul ci raison bi nga xam ne moo tax ñuy xeex. voilà kon Ablaye. waaw muy noonu daanaka moom nu mu ko waxee rek instant bi bal baa ngi ci camp wu au niveau du pouvoir peut-être nag tey maanaam comme ci média lañu nekk te syndicaliste bi moo toog peut-être un représentant de l'État bu toogoon dina andi beneen version boo xam ne peut-être doon na am confrontation d'idées mais ak lu ci mën di xew rek mooy nañu xam ne doomu Sénégal moo victime soit mooy syndicaliste bi soit mooy ki ciy gën a loru wax naa ko sànq mooy élève bay toog ci école ba di jàng ñooñu ñoo gën a loru parce que boo gisee ñuy wax loolu ñun dañ ci jaar subir conséquences yi te loolu la suñu rakk yi suñuy jarbaat yi nekk di dund actuellement gis nga boo seetlu année yi passé ñu ngi woon ci corona bi gis nga élèves yi bi ñu passé yow da ngay encadrer benn élève quatrième nga jox ko benn opération bu simple mais sa xol day jeex maanaam day mel ni yow élève C yi nga nekk di encadrer parce que tellement que niveau bi nu muy wàccee te loolu moom tegu ko boppam xam nga loolu cas de force majeure la woon loolu corona moo amoon mais année antécédent yi loolu grève yi bokkoon na ci li doon tax niveau élève di wàcc te loolu bu fekkente ni moom la état du Sénégal di continuer di xool ñuy continuer ci nii nañu xaar ñu am ay professeur nañ ma baal ci kàddu bi entre guillemets professeur yu nulaar professeur yu nilaar yooyu bu ñu ñëwee mënuñu produire benn sénégalais boo xam ne dina andi développement ci dëkk bi loolu mënul nekk donc pour bu fekkente ne dañu bëgg développer notre pays Sénégal professeur wax na ko sànq système éducatif bi c'est à revoir mais façon bi ñuy jàngale aussi ak rigueur bi ci war c'est à revoir parce que quantum horaire bu matul programme bu normal mënul am te sa programme bu matul xam nga classe yi ku ci nekk niveau boo toll am na loo war a jël li nga war a jël à la première bu jaalee maanaam bu fekkee ne am na ay mbir yoo xam ne jëloo ko ci xam nga loolu maanaam mënoo ñëw deuxième année nga ciy perdre temps deuxième année boobu da ngay cumuler troisième année wu day ñëwaat loolu dafay dem ba dafay feeñ ci sa niveau te loolu moo topp élèves yi ci bëri au niveau national loolu nag muy parents d'élèves wax nañ ko sànq syndicalisme yi ñëpp war nañu taxaw xam ne Sénégal fii ñu teg si ñu tànk de du lu gën baaxul de wax dëgg yàlla fi ñu ko teg baaxul je pense que nag loolu état ndax xëy na bu yàlla defee président ñëw xëy na dana ko xoolaat ndax comme nekku fii te ñu ci bari ci ministres yi aussi Souleymane wax na ko
mooy interlocuteur ba nga xam ne moom la ñu amoon sax déjà nekkatu fa muy premier ministre tey ministre bi même bu bari bu ci doon bëgg jël responsabilité am que ça soit premier ministre bi la koy war a jox te nekkatu fi kon président rek moo fi ses moo taxoon mu ne fast track mais ñu gis ne le fast moom mujj nekk quoi fast la wala le fast moom mujj nekk dafa mujj yeex ba retardé far donc buñ ko naree toppee noonu je pense que day gën a yàgg suñu doom yi ñooy am conséquence bi ci ñoom lay dal ñoom ñooy am problème bi mujj law ci waajur yi mujj nag law ci Sénégal mu nekk jàngoro boo xam ne ni ko Ablaye waxee léegi dañuy mujjee ay ni laar rek ñoo ñuy mujj jiite te kat li ki yéeme mooy ak système bi nga xam ne moom la ñu jël mooy il fallait nga jàng nasaraan pour mën a jiite Sénégal wala nga mën a am sax mairie bi sax da gars yi fi ñu toll tey foo nga jàng nasaraan mais yow su dee da nga jàng nasaraan mais ni laar nga mais tey yaa fës say taxafalu bu boobaa force dañ lay fal du ñu xool ki nga xam ne jàngul mais c'est un intellectuel peut-être loo mën na ko mën na bind mën na lire mën na làkk mën na nàngam mais nag jàngul amul diplôme bi nga am mais yow diplôme bi nga am du diplôme mu mérite mais diplôme la boo xam ne te bari na Ablaye Wade waxoon na ko fi nee na bari na ci diplôme yoo xam ne bala ngay xam ne ministre bi diplôme bi mu am du mérite nee na nga jox ko liggéey ñi ci bari da leen a jox liggéey ba ñu au cours de l'exploitation doog a xam ne ñii ay diplôme bi ñu wax ne moom la ñu am seen niveau am ko te loolu dafa grave nga dem ba nekk ministre ñu doo découvrir loolu ci yow tey bari na ci ñoo xam ne ñu ngi fii di leen tudd mais loolu moo ne ci ñoom que ça soit da nga ko jëndoon maanaam li gars yi di wax diplôme à acheter wala diplôme boo xam ne yaa ma neex dañ la promouvoir façon yooyu mais boo xam ne mérite la ñi koy am vraiment gàcce ngaa laa ma ñoom mais da nga leen di compter leel nag loolu bu demee ba nekk pur nag léegi nga xam ne déjà léegi moo nekk ci système éducatif bi moom moo fa nekk déjà mënatul a produire xale bu jóg ak xam-xam waa léegi bon réew moomu fan lay mujj jëm ñuy ñaan daal suñu état yi ñu delloo siwaat seen xel xam ne mu jëpp sa mu réer de lu ñaaw la lu ñu war a bañ la ndax réew mi jaar na ci ay loxo ba agsi ci seen loxo ñu doon am éducation bu am valeur boo xam ne partout dans l'Afrique francophone Sénégal lañ doon ñëw di rote xam-xam di ko Sénégal di ko ndamoo di ko bégee tey bu demee ba même ñu fiy ñëw sax bu ñu fi dee jël xam-xam dëgg la seen réew lañ koy yóbbu waaye dañuy dem ba ñun suñu bopp ñu sentir ne xam-xam boobu amatu fi ci lan parce que njàng mi amatul valeur njàng mi dematul su ko defee dana doy waar lool xanaa kon dañuy def tour de table rek comme li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na dañuy def benn tour de table maanaam jox suñu invité vraiment moom it mu def kàddoom yi mujj et puis tàggatoo waale xëy na ba beneen yoon man yaakaar naa dinañ ko fi amaat beneen jour boo xam ne ndax ni ko professeur waxee léegi moo ci nekk éducation kenn mënu ci wax benn émission wala séminaire sax mu jeex day laaj ay daje ak i daje xëy na ba ñuy amaat beneen daje ak moom professeur Souleymane ñu bàyyi la nga def say kàddu yu ngërmande ak kàddu yi nga xam ne mu ngay mujj joxe daal ci émission bi. waaw bon li may jeexale maa ngi leen remercier di leen delloo njukkal ci liggéey bu rafet bi ngeen di def à travers le Sénégal à travers le monde donc yéen dañ leen soxla parce que franchement li ngeen def am na solo trop saa yu askan bi soxlaa rek dañ leen di gis te loolu vraiment ñoo ngi leen ci encouragé di leen ci félicité di leen ñaanal tamit seen organe de presse bi gën a développé daal parce que lii la ñuy xaar ci Sénégal daal ndax njaaxaanaay bi ngeen di tëddee ndax li ma fay wax mooy ministre de l' éducation nationale am na ñu muy yebal ci presse bi di wax ay contre vérité naan ay fanweeri point d' accord la ñuy kii te yooyu amu si li ma fi wax ni mënu ci génn te ñun tamit suñu rôle mooy ñun tamit communication bi comme ni ngeen ko yombalee ñu ngi leen ciy remercier sincèrement parce que tamit dina tax askan bi gën a comprendre dina tax parents d'élèves nañ xam ne ñun ñëwuñu pour sacrifier seen doom ndax ñun ay parents d'élèves lañ comme ñoom te kenn gën ñu bëgg xale yi waaw loolu maa ngi koy di préciser tamit maa ngi delloo njukkal tamit ñi nga xamante ñoo ngi suivre kii émission bi ak intervenant yi surtout sama collègue bi woote wax na ay wax yu am solo Aliou waaw
parce que comme li ma wax nii rek dafa mel ni géej rek ma tànk ci tuuti mënu ma ko jeexal te bu ñu amoon ay 8 heures temps wala 10 heures mënuñu wax li génn ci mënuñu wax ba jeexal lépp kon émission yi kon ci dañ koy tënk daal mooy ñun li ñuy ñaxtu mooy état bi dañ koy ñaan mu respect des accords mooy li mu si xaati moon ak jàngalkat yi noo ko respecté su demee ba yokk ay indemnité ñi nga xam ne ñun ñoo tolloo ay lijaasa même IRH ñi mu defal 400 000 jàngalkat yi tamit mérité nañu loolu tamit suggestion la proposition la di gërëm tamit chef de village bi ak population bi yëpp nga xamante ne ñoo ngi ñuy déglu di ñu seetaan di remercier tamit les directeurs ak techniciens yi nga xamante ne vraiment seen liggéey rafet na macha allah di nuyu les secrétaires généraux des 2 syndicats les plus représentatifs SAEMS ak CUSEMS Ablaye Ndoye bu CUSEMS ak Saourou Sène ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak organisation si ak jàngalkat yi nga xamante ne ñoo ngi topp à la lettre mot d'ordre bi depuis bi ñu commencé ba léegi ñoo ngi suñu 8e plan d'action cela veut dire semaine bii di ñëw tamit daanaka jàng du am te loolu gënaluñu suñu sañoon daal solution dina am te li may saako kilifa diine yi ak aada yi dugg ci seen loxo président de la république volonté bi ma amoon ba tëj école yi bi mu gisee mbas bi na amaat même volonté toog ak population bi tijjewaat école yi ndax lii sax dafa mel ni école bu tëj ok jërëjëf Souleymane wax dëgg yàlla macha allah kàddu yi matale na te it am na solo defe naa ñu ko war a dégg dinañ ko dégg kon su ko defee Ablaye ñu bàyyee la kàddu gi yow it nga joyal kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi mujjantal yi daal ci émission bi. merci beaucoup le professeur Souleymane Sarr kàddu yi am na solo trop en tout cas li mu fi étalé lu xel mën a dégg la te inconvénient bi mooy mbir mi dafa yàgg. wax nañ ko sànq ça fait des années et des années même situation mooy ñëw di ñëwaat toll nañu foo xam ne fii ci Sénégal. dafa am ay points essentiels yoo xam ne bu ñu ko mënul régler nañu xam ne suñu réew mi jagagul parce que bokk na ci mbir yoo xam ne fekk mu ngi am gàllankoor suñu développement mën nañ ko seetaat te lii Sénégal comme ni nga ko waxee sànq rootuwaay la woon wala boog sax ba tey mën nañu jàpp ne rootuwaay la ndax xam-xam bi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi mais loolu lu ñu war a conserver la mais lu ñu war a améliorer aussi mu feeñ ci li nga xam ne mooy suñu développement wu dëkk loolu nag pour que mu am comme ni ko professeur waxee sànq il va falloir que état bi fekk si ñi nga xam ne ñooy sénégalais si ñoom ñu ñëw ku ci nekk def un pas en avant ñu daje teg des solutions concrètes ñu appliquer ko li nga xam ne moom la ñu dégg ci seeni kàddu nag mooy ay points la ñu woon lu ñu tegoon ñoom ñu ñëw ak seen franchise wax ne lii moom mënuñu ko duñ ci jël engagement leneen ñu ne lii moom mën nañ ko dinañ ko defee ci anam bii maintenant comme loolu depuis 2014 comme ni ko ñi génn waxee loolu rek lawul foofu maanaam mënuñu teg toor keneen ku lu kilifa bi nga xam ne moo yore baat te muy l'état donc il faudra que ñoom ñu taxaw jël des positions jël décision yu ferme pour mën a régler lii wax nañ ko sànq élèves yi ñu ngi génn di ñëw xam nga fu mu nekk ni gis nga élèves yëpp ñu ngi génn di marche loolu premier pas la rek bu ñu xam fu la jëm donc nañ ko régler nit ñi sonn nañu mënoo jàng 3 mois wala 4 mois nga bëgg am niveau bu baax loolu mënul nekk ñi jàng ak ñi jàngul di xam nañu loolu xel sa xalaatu ko en 2012 wax naa la ko sànq toog nañu presque 6 mois yoo xam ne daanaka jànguñu te fan la ñu mujjee nañu suivre année bi professeur ya doon toog dugg ci classe di ñu jàng dañu en réalité l'année est blanche mais gravité boobu maanaam risque boobu état du ko jël parce que c'est tellement grave ñu ne année bi année blanche la woon ci gouvernement sàngam loolu état du ko jël mais même buñ ko deful administrativement ci bopp élèves yi année blanche la ñu subir parce que niveau ba ñu waroon am xaaj bi sax duñ ko am te loolu bu ñu ko dee continuer mënuñu ko rectifier pendant 3 ans 4 ans dinañ ko rectifier ba wattu 30 ans ba 40 ans ci kanam te loolu état maanaam Sénégal mënul topp ci situation boobu dund nañ ko 2012 ñu ngi nii di ko dundat ren duñu xamuñu kañ la solution di am ni ñu ko waxee nii normalement ci mois bi composition waroon am dégg nga professeur wax sànq ñoom ñu si bëri ñu def appel à ce que ñu boycotté évaluation élèves yi loolu bu continuer niveau d'étude bi nga xam ne moom la waa Sénégal jàpp ne moo war a développer seen dëkk loolu gëwuma ne dina am ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu fekkente ne am nañu ay fakkastalu ci wàllu kàddu di jaajëfal professeur ak déplacement bi mu def ñi doon woote yëpp aussi
ñu ngi voilà xam naa directeur moom mu ngi wax soxlam en tout cas ñu toog ci salle di ñu seetaan nañu xam ne Sénégal moom xiif nañu coupe ñu ngi ñaan yàlla yàlla may ñu coupe ñun moom sonn nañ ci trop maama xam naa yéen ñi nekk mag moom war ngeen def yëfu mag daal soo ko defee rek ñu mën a gis pour la première fois benn coupe boo xam ne Sénégal la am nañ ci yaakaar bu baax a baax amaana li ñuy ñaan rek mooy ñëpp seetal xol yi ñëpp def benn rek ñu gëm ni lii maye mooy suñu borom ñun ñëpp ñu tàllal ko suñu loxo laabal xol yi mu may ñu coupe incha allah ba beneen yoon. jërëjëf Ablaye jërëjëf ni nga ko waxee daal noonu rek la demee kon mbokk yi tey dañu amoon loo xam ne métit la muy wàllu éducation sénégalaise am problème boo xam ne àgg na foo xam ne tey mu ngi bëgg ëpp loxo ñu noon mënut a jaas ñu wax ci tey Palor TV émission ëttu maam bu àndee leneen lu muy wax lu dul éducation day mel ni Sénégal ñoru ko ba tax ñu ne kon foog ñu andi ay ñu yëngu ci wàllu éducation ak syndicalisme comme ci lañ toll ñu bokk waxtaan ak ñoom ñu waxtaan ak mbokk yi moo waraloon ñu dalal ko mel ni Souleymane professeur Souleymane Sarr ak ni ñu ko waxee censeur bi nga xam ne moo waroon a ñëw. nga baal ma tuuti. ci loolu laa bëggoon sax di ko nuyuwaale de passage. sànq rek mu ngi envoyé message di wax ne moom mu ngi suivre li nga xam ne mooy émission bi. émission bi maanaam ci loolu lañ ko bëggoon tëggee bëggoon nañu wàcc à la base. jàngat li nga xam ne mooy éducation au niveau de la commune de Kër Moussa. surtout fi nga xam ne mooy lycée de Kër Moussa. la fa nekk. nañuy doxalee foofu. élèves yi. nombre pédagogique ba fa nekk. ak naka la ñuy gérer loolu yëpp bëggoon nañ ci waxtaane évaluer le niveau d'étude au niveau de la commune de Kër Moussa avec censeur bi yooyu yëpp bëggoon nañ ci ñëw mais amaana du ñàkk beneen yoon na incha allah. voilà jërëjëf loolu moo waraloon sax ñu woowoon ko pour su ko defee ñu mën a campé wala débat bi ci secteur boobu pour mu mën ñu fa leeralal en même temps sur le plan communal mais sur le plan national mu waxaale ñu ci wàllu éducation comme ni ko professeur Souleymane defee mais malheureusement jaam ak pexem yàlla ak dogalam waaw ñëwul mais ñu ngi koy jottali nuyoo vraiment di ko ñaanal yàlla bu baax a baax waaw kon loolu la woon ñu doon waxtaan ak mbokk yi defe naa li nga xam ne moo duuf ci nag yëpp xëy na dowul ci cin li ci la ñu jëloon lenn ci loolu nag def ko ci waxtaanee ko ak mbokk yi professeur Souleymane intervenant yi dégg ngeen leen ni ñu ci joxe seen participation ñoom it andi ci ay leeral comme ni mu ko defee defe naa ñi ci ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa 100% Palor TV moom it tamit ni ma koy waxee soo tuddee El Hadj Seck rek wala Astou Diagne rek wala Omar Faye rek wala moo xam daanaka tudd nga ñëpp mais ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax di nuyu tamit vraiment commandant Diène Diouf moom it di ñu faral di suivre bu baax ci émission ëttu maam di ci ay souvent dañ doon di ñu topp sax ci commentaire yi ay temps moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di wax mbokk yi kon su ko defee du ñu mën a def lu dul sant ñëpp rek gërëm ñëpp tamit ñu doon topp ci YouTube bi wala ñu doon topp ci Facebook bi wala ñu doon topp ci réseau bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous samedi bi di ñëw ci même heure bi ñu ko daan defee muy bu 21h jotee fii ci Mbul ci télévision bii di ëttu maam ci émission bii ngeen xam muy seen émission ci télévision bii di Palor TV mais ci seen émission bii ngeen xam muy ëttu maam ñu di leen ko amal kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yarne yano amuli laɓe jagtah yen yuhuluy papa yen yaytame yete yen yihuluy nega kikka heli wo iba loona koye sile helde cosani kibi loona yayta mbamba akoni fo lomuta jakarta kalso koñ abin sereda jagana foka yewo hamana wo ɓosno ɓoso yen sayta dakaru nan yen badul faso yen irs cosani yen ay ɓoso